الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. هو الذي قاد سفينة الحائرة إلى صاقي رب العالمين رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وقدوتنا وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, borom boobu nga xam ne moo méngoo ñu baax ñi seeni mbir, di seede ni amul benn buur bu nuy jaamu ku dul yàlla, kenn du ko bokkaale kenn te duñ ko jëndaleeg dara. di seede ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla tànn yónni ko si diine yi dëgg, mu tiim diine yépp donte yéeféer yi dañ koo bañ. yonent boobu nga xam ne moom moo ñëw fekk gaal gi nga xam ne dafa gëlëm, xamul fu muy jaar, te mooy àdduna bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wommat ko ba teeral ko si tefesu borom bi tabaraka wa taala. yow yàlla na nga dolli sa xéewal ak sa jàmm si yonent boobu ak ñooñam ak ay saxaabaam. mbokk yi, suñu xutba tey dañuy ñëw si loo xam ne nii lëmbe na àdduna bi, rawatina suñu réew mi, waaye yàq na fi lu bari. waaye fitna bu fi judd rek si moom la jóge, wala si loolu la jóge. mooy lan? mooy afatul lisaan, mooy ngóobitu làmmiñ. al lisaan silaaxun zu haddayni bihi yuzkaru llahu wa tubna al umam wa bihi tuhdamu al buyutu wa tusfaku dima. làmmiñ ngànnaay la boo xam ne nii ñaari ñawka la am, ngànnaay lu am ñaari ñawka. si moom la ñuy tuddee yàlla, di si tabax ay dëkk, ay nation di ko si defar, waaye si làmmiñ it la kër yi di màbbe, si làmmiñ it si la deret yi di tuuroo. làmmiñ lu doy waar la. làmmiñ fu am fitna rek làmmiñ ko indi wax. loolu nag gis nañ ne ñun suñu réew fi mu ne nii li fi nekk si loo xam ne nii wàllu làmmiñ rek daf koo yàq, tas ay mbokk, tas ay xarit, loolu kenn xamul nu mu toll. mën nañoo wax ne tey fitna bi gën a rëy suñu réew mi mooy làmmiñ. te bu ñu waxee làmmiñ rek ëmb na information yi, ëmb na ñi ñuy dalal ci télévision yi, ëmb na chroniqueur yi, ëmb na journaliste yi, ndax ñoom làmmiñ la ñuy defaree lu ñu bëgg a defar, waaye làmmiñ la ñuy yàqoo lu ñu bëgg a yàq. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si benn xadis ni wa hal yakubbu nnaasu fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim, rawahu tirmisi. yonent bi nee na nit ñi ëllëg la leen di dëpp si safara, seen xar kanam yi la leen di dëpp si safara du jóge si lu dul seeni làmmiñ, si ngóobitu làmmiñ yi.
ndax làmmeñ dafa am ay gaaf yooyu nag di jóge ci làmmeñ dana njeexital si ki nga xam ne mooy nit ki nga xam ne mooy génne lu ñaaw ci làmmeñam waaye dana jeexital yi ci société bi. afaatul lisaani alal fardi ban moo ci jëkk mooy ihbaatul amali wa ifsaadu diini maanaam koo xam ne ni yow sa làmmeñ doo ci tudd lu baax doo ci wax lu baax te da nga ci jaxase ay nit da nga ciy fen da ngay ñëw di ci xeex ay nit yow du def lu dul di màbb say jëf yi ngay jëf te jublu ci jaamu yàlla sa làmmiñ daf koy màbb su ko màbbee nag doo fa fekk dara waaye day yàq sa diine bari na ñoo xam ne nii tey seen diine li koy yàq seen làmmiñ lay jógee ndax duñ noppi te saa yu ñu waxee wax musiba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne inna al abda la yatakallamu bil kalima min suxtillahi laa yalqa laha baalan yahwi biha fi jahannama rawahu al buxaari yonent bi nee na jaam bi dina wax benn baat rek baat boobu jur merum yàlla te yàlla bu ko dee dugal safara du seet sax fu mu koy dugal fu ko neex la ko yàlla di dugal te benn baat rek moo ko yóbbu safara. ñun nag tey dañ ko oyofal lool da ngay gis koo xam ne nii dañ koy fay spécial mu nekk chroniqueur waaye liñ koy faye mooy diw mii daal foo toll deenu yàqal deram rek lu bon loo xam si moom rek da ko wax si moom ñu ko koy fay mu nekk si télévision yi nekk si média yi loolu ñun xam nañ ko te la muy wax du si xam dara te du si am benn xam-xam làmmeñ nag waaye moom it moo ki nga xam ne yàkkamtiwul lu dul kooku wax benn musiba mu gaawantu daal di koy tasaare si réseaux sociaux yi gaawantu dugal ko si TikTok bi gaawantu dugal ko fépp fu ko nit mën a déggee rek dina gaawantu dugal ko fa parce que bëgg na lu bon loolu wesaaroo si diw mii ñoom ñoo yem benn atte day yàq jëf. ñetteel ba làmmiñ day wowal xol day yàq xol kasratul kalaami bari wax bila zikrillahi tumiitul qalb bari wax lool te doo tudd yàlla day rey sa xol. qaala sallallahu alayhi wa sallam laa tuksirul kalaama bi gayri zikrillahi fa inna kasratal kalaami bi gayri zikrillahi qaswatun lil qalbi rawahu tirmisi yonent bi nee na bu leen di bari wax lu dul tudd yàlla moom man nga see def lu baree bari waaye wax joo xam ne nii day yàq bari wax léegi ñun am na télévision yoo xam ne nii seen programme mooy suñu xëyee rek débat boo xam ne nii dañ koy ubbi si diw wala si kenn wala si lenn te débat yooyu yëpp ñuy ubbi wuñ ko lu dul dañuy xool rek foo xam ne nii ay faayam la donte moo ko def wala ñuy xool fuñ ko mën a sosalee loolu actuellement nii suñu télévision yëpp soo ko ubbee loolu fa nekk. yonent bi neen nag dee leen tudd yàlla ndax bari wax te doo tudd yàlla day dem ba sa xol day wow te xol nag su wowee dootul mën a jël lu baax. bokk na si jëw day lekk say yiw jëw si làmmiñ lay jóge mais day lekk say yiw maanaam sa yiw yi ngay def yëpp bu jëw ñëwee daf ko yàq. boo jëwee kenn nit jëw boobu nga ko jëw say yiw yëpp day yàqu. loolu nag lan moo ko jar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy bàyyiloo xel ci jëw waaye alquran moo ñu ko jëkk bàyyiloo xel. bokk na ci làmmiñ li mu yàq ak jëw
da ngay rëccu si àdduna waaye daf lay indil mbugal yawmal qiyaam yonent bi wax na ko nee na koo xam ne nii mënoo wax lu baax noppil man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut soo munta wax lu baax noppil waaye yow jéemoo wax lu baax te doo noppi loolu rek moo fi am te nag nit koo fi xas rek am na ay baax-baax yu mu def tuddal baax-baaxam yooyu ay mbon-mbonam nga noppi si parce que boo xalaatee ni yow am ngay ayib bul tudd ayib bi jàmbur te kenn ku nekk nag am ngay ayib te it nit ñi am nañu ay làmmiñ ñaata si ay doom aadama ñaata si kàddu moo ñëw daldi yàqal ka doon wax ay jëfam te wax rekk ko indi làmmiñ day wàcceel nit ki personnalité bi waaye day sànq sa personnalité maanaam nit ki su baree wax bu yàggee dootul am benn personnalité si kanamu nit ñi as-sarsaaru wal kazaab wan namaam yusqitu haybatahu borom wax ju bari sarsaar koo xam ne nii day wax rek te li muy wax dara amu si njariñ nag kooku mooy sarsaar koo xam ne nii foo fu mu toll mi ngi wax te waxam amul njariñ foo toll ñu ngi lay invité nga ñëw commencé di wax naan waa diw moom da doon wax nangam xoolal li mu def da doon def nangam xoolal nangam loolu rek la loolu mooy nekk bu ko télévision bi invité tey suba beneen télévision bi invité ko ginnaaw suba moom noonu rek lay def te dañ ko siy fay xaalis te it loolu ku koy faral di wax foo toll di wax si nit bu yàggee nga fenn parce que di nga wut lu neex ñi nga xam ne ñoom ñoo lay fay pour nga wax si moom lu bon boo demee ba gisoo ko danga ko sosal te boo ko sosalee fen nga góobitu làmmiñ noonu mu yàqee nit ki di yàq ay jëfam noonu lay yàqee ab société tafkiikul usar wa qatul arham day ñëw tasaare famille ñaata famille tey ñoo tasaaroo si politique bi da ngay dem si benn kër fekk fa kii féete kii féete kële ñu dem ba ñoom ñaar ñuy jàppante ngir rek kii day wax si kenn lu bon kenn doo ko wax si moom ñaata si ay kër ñaata si ay famille noonu lañ la def si société bi naka noonu day dagg mbokk ndax léeg-léeg da nga am mbokk mu la jege nga féete fële nga féete fii ngeen dem ba mujj gi yéen ñaar ngeen di waxante lu bon te dara la indi lu ko lu dul wax ak politique benn kàddu rek mën naa tas am réew moo tax yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulul janna namaamun rambaaj foo ko gis day am kàddoom di toxale fii di yóbbu fële kooku mooy rambaaj te rambaaj di dugg àjjana rambaaj day ñëw fekk ñaar ñu nekkoon ay xarit daa àndandoo di def seen mbir yëpp daa ko dox mu ñëw fexe ba ñaar ñooñu léegi nekkatuñu ay xarit beneen bi dina fexe ba ñaar ñooñu kenn ku si nekk yaa ngi wax sa morom lu bon dina fexe ba ñaar ñooñu kenn ku si nekk yaa ngi fexe faagaagal sa morom loolu rambaaj da koy def te ñun gis nañ ko moo tax rambaaj yi yonent bi ne kooku du dugg àjjana koo xam ne nii loolu mooy mbiram dana tas mbokk tas xarit yàq société bi kooku du dugg àjjana te xam ngeen ni fitna lay indi te fitna moo gën a bon sax rey fitna
yi am ci réew yépp làmmiñ ko indi. man nañ ca jël misaal rek fitna gi ñu rayee Ousmane ibn Affan làmmiñ ko indi, ndax ay lettres yu ñuy bind muy dem ay nit di ko jot te réponse du am ñu riire fële ñii riire Masra ñii riire Iraq ba ci Madinatul Munawwara ñu ñëw wër këru Ousmane ñaar fukki fan ak juróom tëb kër gi wàcc ci biiram fekk ko mu jàng alxuraan ñu rendi ko te ay jullite ko def te loolu làmmiñ ko indi woon. làmmiñ day tesaare jikko ju bon sim réew, day dem ba kenn ku nekk léegi dootoo rusati wax lu ñaaw, loolu làmmiñ daf koy indi. moo tax jëw ak sos buxtaan ak xasf mooy jiiñ nit, xasf mooy nga jiiñ nit njaalo, yii yëpp day yàq société. moo tax yàlla wax ci alquran ne inna allazina yuhibbuna an tashia alfahisha fi allazina amanu lahum azabun alim. yàlla ne ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg di wesaare ñaawteef an tashia ishaat, moo tax sax noonu la ko arab tudde ishaat mooy information yi nga xam ne ñoom fu ñu toll ñi ngi bëgg wesaare lu ñaaw, maanaam lu ñaaw bu ñu ko gisee léeg-léeg da ngeen di xool ñu tuumaal benn sëriñ daara, bu ñu xëyee moom la ñuy def, moom la ñuy titre ci journal yi. bu ko defee nag kenn ku nekk jël ci ay waxam ñu fexe loolu ñu wesaare loolu, wala am ko jiiñ kenn njaalo ñu ni loolu nañ ko wesaare. ñi bëgg a def loolu nag alxuraan nee na ñi nga xam ne ñoom fu ñu dégg ñaawteef ñoom dañu koy bëgg a wesaare ñëpp yëg ko. antashi alfahisha si ñan fi lazina amanu si ñi gëm yàlla, yàlla nee na ñii def loolu day lahum azabun alim, mbugal mu metti ñeel na leen. moo tax boo demee si suuratu nuur te aaya bii ñuy mujjee jàng mi ngi nekk si suuratu nuur, yàlla di wax naan waaw yéen istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim. mu ne keroog bi ngeen di jokkalante seen làmmiñ yi di wax ci seen gémmiñ yi, maanaam ku jël rek wax keneen, ku jël wax keneen, ku jël wax keneen, ñu daal di koy wesaare. te loolu te aaya yi mi ngi wàccoon ci suñu yaay Aïcha bi ñu ko tuumaalee njaalo mu nar a tas Madina. xam ngeen ni bu yonent bi demee ba mujj gi affaire bi dem tas ku toll ni yonent bi ba mujj gi bu ñëwee nam daa nuyoo suñu yaay Aïcha sax dootu ko nuyoo noonu muy lu doy waar. bu ñëwee rek daal di yërndu këram néegam nuyu ko nuyu bu gàtt, parce que li ñu ko tuumaal demoon na ba yonent bi xaw koo gëm. mujj gi sax mu koy wax ni su fekkente ni yow yaa ko def te ngaa tuub rek jéggulu ci yàlla. te suñu yaay Aïcha kat li tax mu yëg ko ndekete ñu ngi koy wesaare ci marché bi, ñëpp a ngi koy wax. moom mi ngi tëdd néegam booba dafa feebar, ndax booba ñi ngi jóge woon ci xare bi, te ci xare boobu lañ ko tuumaale woon muy xaswatul Muraysiya. bañ ko tuumaalee njaaloo te ku ko tuumaaloon dim naafiq di Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ba pare yóbbaale fi ñu bari nag, moom yëgul dara, ndekete moom yàq nañu deram ci Madina. ba benn bis rek muyu ki koy liggéeyal dem ci marché bi rek dégg ko ñëw daal di koy wax, mu gën a feebar nag moom mu ni akkoon kay lii moo tax xanaa yonent bi bu ñëwee du ma nuyu
comme na ma daan nuyoo affaire bi nag metti lool nar a tas Madina yonent bi dem bay mujj di laaj ay saxaaba lu ngeen si xam bokkoon na saaba yi mu laajoon mooy Ali ibn Abi Talib loolu bokk na si li indi histoire Aïcha ak Ali ibn Abi Talib ba mu ko laajee Ali daf ko ni waaw comme que lii coow li bari na moom jigéen la ay jigéen a ngi fi kàddu googu lu muy tekki mooy wàcc ko loolu nag bokk suñu yaay Aïcha déggee daf ko métti Aboubacar Sadiq ak ni mu meloon si yonent bi nga xam ne ay xarit la ñu lépp ñoo koy ànd mu dem ba mën a ñëw jël si doomam yóbbu këram ni ko toogal ba yàlla leeral mbir yi jël doomam kër yonent bi kon ngeen xam ne mbir moomu réy na te làmmiñ ñu ko indi waaye keroog bi mu toogee bi mu ñëwee sax papaam laaj na ko yaayam laaj na ko ni ko waaw su fekkente ne yow yaa ko def rek tee ngaa wax mu ni ko ndax di nga def lu mel noonu mu ni ko déedéet mu ni ko kon li tax nga may laaj ndax maa ko def keroog bi aaya yi ñëwee nag ba wàcc yonent bi ñëw ni ko nag yàlla setal na la papaam Aboubacar ni ko kon boobu jógal nga sant yonent bi mu ni ko déedéet yàlla mi ma setal moo ma sant moom moom laay sant parce que moom gëmoon na ko xoolal làmmiñ dem na ba yegg foofu diggante yonent bi ak suñu ay âge te làmmiñ rek la nar a tas Madina noonu la làmmiñ tasee suñu réew mii toll na fi jamono làmmiñ jiiñaate njaaloog lu nekk tax na réew mi ay nit yu dul jeex deesi te làmmiñ ko indi ñu yàq fi ay station yu dul jeex te làmmiñ ko indi société yu bari ñu toj leen te làmmiñ ko indi moo tax làmmiñ lu garaaw la bu ñu ko moytuwul nag mën na fee indiwaat lu gën a garaaw parce que fi mu ne nii waxkat yi dafa mel ni dañoo jëful fu ñu toll ñu ngi wax te làmmiñ musiba la mën naa defar mën naa yàq yàlla ni waaw yéen teewoon bi ngeen koy jokkalante seen làmmiñ yi ngeen wax si seen ni gémmiñ loo xam ne ni yéen amu leen si benn xam-xam maa laysa lakum bihi ilmun xamu leen si dara ba pare fu ngeen toll di ko wax ngeen yaakaar ne yéen loolu ngeen di wax di ko wesaare si réseaux sociaux yi di ko yóbbu si télévision yi di ko wesaare di ko wax ngeen yaakaar ne loolu lu oyof la lu rëy la si yàlla indallaahi azim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continuer wala alquran mu wax ne walaw laa is samitumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi haza subhanaka haza buhtaanun mubin yàlla ni waaw teewoon yéen bi ngeen déggee kàddu googu ne moom dañ koo ji njaaloo teewoon bi ngeen ko déggee ngeen ni ñun kat lii waruñu see wax mais comme que ñun politique la ñu gën a gëm léegi alquran lépp loo xam ne nii soo ko waxee rek ñi ànd ak yow dinañ kontaan te yàlla tere la ko yow da ngay ànd ak ñooñu bàyyi yàlla wax mais yàlla lim ñu wax ne teewoon bi ngeen déggee kàddu googu ni diw dañ koo di njaaloo teewoon xam nga li ngeen waroon def waruñu see wax subhanaka haza buhtaanun azim tudd nañ cag sell yow borom bi lii day nar yu rëy la rek kon ishaa'at yooyu làmmiñ day yàq société làmmiñ day tas société làmmiñ day tax économique sax daanu su fekkente ni làmmiñ la say génn baaxul kon lan moo ñu war ñun jullit ñi bun ñu yóbbaale si yenn yi politique bi bu mu ñu gënal suñu diine fii la yem te loo si wax te du dëgg bu ëllëgee yàlla dina la taxawal laaj la ko fu ñu alxuraan yem loo nañ fa yem lu ñu alxuraan wax loon nañ ko wax te yem si bul tuumaal kenn bul tudd turu jàmbur waaye yax waxal li alxuraan wax soo paree nga yem si gis nga bu fekkonte ni li alxuraan wax rek la ñuy wax yem si li yonent bi wax rek la ñuy wax yem si benn coow du am waaye nag da nga ko faa bàyyi nag di wax leneen yàlla ñu yàlla may digg topp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala sahbihi sallam taslim الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di continuer si ngóobitu làmmiñ ak lan mooy solution bi maanaam lan mooy ilaaj bi maanaam bu ñu bëggee saafara loolu ana lan la ñu war a def. ngóobitu làmmiñ day tax ba nit ñi dem ba seeni ak dootuñu ko amati. seede ay fen seede lu dul dëgg loolu nag avocat yi ñoo ci jiitu mu wér la ne lii du dëgg waaye nga ñëw di ko plaider te kat avocat léeg-léeg bu fekkente ni da ngaa wax lu dul dëgg wala nga def ay caaxaan su lay plaider da lay laaj ni la wax ma ni mu tëddee rek bul ma ci nëbb dara nag yow nga wax ko ni mu tëddee moom ma am ay pexe nag yu muy def ba loolu dina ko wëlbati ba yow teggil la nga wax. avocat loolu muy métier wala li si gën a bari moo tax alquran wax ne yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam si benn xadis ne ala unabbiukum bi akbaril kabairi ala wa qawla zuuri wa ma zaala yukarriruha xata qulna laytahu sakata. xanaa du ngeen ñëw ma wax leen bakkaar yi gën a rëy si kaw suuf mooy di seedey caaxaan ak di wax waxi caaxaan. yonent bi di baamtu loolu di wax waxi caaxaan ak di seedey caaxaan di seedey fen maanaam di fen di seede ay fen da koy baamtu ba mujj gi saxaaba yi ni ay waay yonent bi teemoo noppi ndax booba mbir mi diis na si ñoom. ngóobitu làmmiñ bokk na si jëw waxoon nañ ko léegi. alquran dafa wax ni ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan ndax kenn si yéen dafa bëgg lekk yàpp mbokkam nga ni déedéet ci sam xel fekk mu dee ngay dagg yàppam di ko lekk ndax kenn bëgg na ko si yéen ngeen sama xam déedéet yàlla leen mooy jëw fa karihtum bàyyi leen ko sib leen ko. rambaaj waxoon nañ ko léegi mooy ab rambaaj di dugg àjjana waaye di xas nit ki di ko saaga. am na ñoo xam ne nii bu ñu xëyee seen lépp mooy saaga nit ñi rek lañ fi nekk wala ngay xeeb nit ki di ko reetaan a suxriya wala sax aljidaalu si làmmiñ lay jóge aljidaalu mooy comme léegi li ñuy def si télévision yi débat mais léegi defatuñu débat werante la ñuy def ndax débat kenn ku nekk dafay war a indi liy dëgg waaye di wut dëgg même su ko amul ki muy defal débat su amee dëgg mu xam ne moo am dëgg mais léegi werante la ñuy def da ngay xam lii kii ngay defal débat li mu la wax dëgg la mais doo ko nangu. léegi nag buñ ci bëggee mucc lan mooy solution bi mooy bi si njëkk mooy noppi lu dul jàmm lu dul yiw del wax yiw soo ko mënul nga noppi. moo tax yonent bi wax ne nii man samata najaa ku noppi mucc waaye ku wax dugg nga saa yoo waxee rek dugal nga sa bopp kon li ngay wax bala nga koo wax nanga ko xalaat. ñaareelu saafara bi mooy at tafakkur qabla al kalaami nga xalaat bala ngaa wax nit ki bala moo wax na xalaat. Abul Hasan al Basri dafa wax ne lisaanul aaqili min waraa'il qalbi fa iza araada al kalaamu tafakkara fa in kaana lahu qaala wa in kaana alayhi sakata. dafa ni làmmiñu xel mi ngi nekk si ginnaaw xol si ginnaaw xol loo wax rek xel mi xol bi daf koy jël. mu ne nit ki su bëggee wax na xalaat bu baax li muy wax su fekkente ni li muy wax moom loolu lu am njariñ la ñeel na ko te am na njariñ mu wax ko su fekkente ni nag wir na ni lii amul njariñ te musiba mi mën naa dellu siwaat si kawam dellu siwaat si nit ñi mu ne na noppi. ñaareelu solution bi wala ñaareelu saafara bi wala ñetteel bi zikrullahi wal istighfar ñuy tudd yàlla di jégglu. nit ki bu dee tudd yàlla di jégglu yàlla du tala wax lu bon du tala xas nit
du tala tuumaal nit waaye bu nit amee nangam ñu ni déedéet lu tax mu koy am nañ ko yóbbu yoon nañu indi nangam ak nangam nañu fexe yoon xañ ko loolu te fekk ni yow wér na la ni yow li ngay wax dara wéru si kon nañuy tudd yàlla làmmiñ boo xam ne nii de tudd yàlla daf koo soxal du tala wax lu bon ndax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub si tudd yàlla la xol yi di dale ñeenteelu solution bi mooy at tawbatu min min afati lisaan tuub maanaam nit ki dafa war a tuub bu fekkee dafa wax musiba bul am yow maanaam bul am benn kersa yi ñëw waxaat ne man li ma waxoon man maa ko waxoon mais du dëgg loolu mooy tuub daal di jéggalu ndax alxiibatu tastaxfiru liman ixtabtahu wa tazkuruhu bil xayri fi nafsil majlis maanaam ki nga jëw boo bëggee tuub maanaam damaa jëw di damaa ki wéer fële ne diw ku bon la nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam lay def kon jëw nga ko boo ko bëggee tuub nag da ngay delluwaat place ba nga ko waxee woon ak ña ko teewee woon nga waxaat fa ni man maa waxoon ci diw nangam waaye loolu dara amu si diw ku baax la diw ku baax la nga tudd si moom yàlla mën laa jéggal bokk na ci solution yi mooy xasf koo xam ne ni da ngaa tuumaal nit l'islam moom nee na nañ la caw wala nga jéggalu ku tuumaale ci nit rek ne diw njaalokat la diw dem na béréb sàngam diw nangam ak nangam yow l'islam li mu wax mooy yow yow nee nga diw dem na béréb sàngam njaalokat la waa léegi kaay yi ku kan moo ko fekkee nga ni man damaa dégg rek ñu koy wax l'islam da lay woo caw la nga ni am naa seede ñu ni kan la mu ni diw ñu ni ndax am nga beneen mu ni déedéet l'islam caw la même seede bi bu ñëwee sax fekke loolu mu am nga ni am naa ñaari seede l'islam ne ndax am nga ñett nga ni aw ma ko l'islam caw la ñeenti seede yoo xam ne nii kenn ku nekk fa nga jóge bokkul ak fa sa morom jóge ñoom ñeenti ñëpp ñu ñëw fekkee ndoo kooku nga tuumaal njaaloo ne mi ngi njaaloo waaye boo munta am loolu l'islam daf lay duma ba pare génne la nag dëkk bi loolu boo demee ci suuratu Nuur ma nga fa ñun loolu est-ce que ñu ngi koy sàmmonte ñun nit day tuumaal nit ñu daal di koy indi vaar yi moom kenn xamul nu mu toll dañuy vaar suba ak ngoon réseaux sociaux yi moom am na koo xam ne nii su xëyee tudd yàlla am mooy day jëkk xëy rek jël portable am rek ubbi rek dugg si réseaux sociaux yi di yàkkamtee gis ko lu xas yàkkamtee gis lu bon nga gis koo xam ne nii bu toogee loolu rek mooy nekk mbiram loolu bu su nekkee kay yow kañ ngi tudd yàlla te la too jàng alxuraan te la too tudd yàlla ngir rek yàkkamtee gis lu bon wala ñu yàkkamte ñu nettale lu bon waaye bokk na ci solution yooyu ngay ànd ak ñu baax nit ki xanaa xamoo ne bu dee ànd ak ñu baax bu yàggee mu baax waaye booy ànd ak ku bon bu yàggee nga bon suxbatu saalixiina ñi ànd ak ñu baax ndax ànd ak ku bon bu yàggee te nga xam la muy def te génne woo ko ci bu boobaa yow benn da nga nekk naafiq wala boo sàggantul moom mën na laa yóbbu sa lu bon la mu doon def moo tax nit buy wut àndandoo na nekk àndandoo bu baax alxuraan wax nañu ko mbooleem ñi doon ànd te ànd ñu ci ragal yàlla bu ëllëgee yawmal qiyaam ay noon la ñuy nekk al axillaa yawma izin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqin nee na xarit yi axillaa ñi nga xam ne dañ doon ànd te ànd ñu ci ragal yàlla ànd ñu ci gëm yàlla ànd ñu ci bëgg yàlla bu ëllëgee yawmal qiyaam ay noon la ñuy nekk ba mu des ñi ragal yàlla ñi àndoon ci ragal yàlla rek ñoom ñooy ñëw yawmal qiyaam àndaloo waaye koo àndaloon te du ragal yàlla bu ëllëgee ngeen nekk noonu moo tax alxuraan di ñu wax naan wasbir nafsaka ma allazina yad'uuna rabbahum na nga boole sa bopp
si ñi nga xam ne ñoom dañuy ñaan seen borom maanaam dañuy delluwaat seen borom yow booleel sa bopp si ñooñu waaye bul booleel sa bopp si ñi nga xam ne suñu xëyee lu bon rek la ñuy wax. làmmiñ dana yàq lu bari réew yu bari làmmiñ ko tas suñu réew mii nag buñ ci jógul ci làmmiñ boo sàggantul fa muy jëm xamuñu ko ndax actuellement nii làmmiñ moom li mu fi yàq kenn xamul nu mu toll musiba yi fi amoon làmmiñ ñu ko indi mu delloo réew mi nag si ginnaaw économique am yàqu léppam yàqu xamu leen kañ lañ koy mën a indiwaat te làmmiñ dong la nag te làmmiñ wi dañ koo gëm bu làmmiñ waxee lu bon nag ñu gëm làmmiñ woowu mën naa tasum réew kon nañu moytandiku làmmiñ waxuma yow même boo waxul bul xëy di déglu xibaar boo xam ne nii lu bon nga si bëgg a dégg ndax booy déglu xibaar bëgg see déglu lu bon rek nga siy dégg waaye booy déglu xibaar bëgg see déglu lu baax rek nga siy dégg yàlla nañu yàlla mi dégg topp allahumma ighfir lana zunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ashyaqina wa liman sabaqana bil iman allahumma inna nas'aluka imanan sadiqan wa qalban khashi'an wa lisanan zakiran wa badan ala al bala'i sabiran allahumma unsur al islam wal muslimin allahumma wahhid kalimat al muslimin allahumma unsur ikhwanana fi falastin allahumma wahhid kalimatahum allahumma unsur ikhwanana fi falastin yàlla na nga dimbali suñu bokk yi si Palestine yàlla na nga leen jàppale sonn nañu jaaxle nañu xamatuñu fu ñu jëm yàlla na leen yàlla jàppale Israël la nga leen di toroxal adduna baa ngi seetaan toujours dama koy ñun Palestine dafa war a nekk suñu yitte ndax léeg-léeg boo gisee ni ñu leen di def léeg-léeg ñu won la image yoo xam ne nii doo mën a sax lekk sax doo ko mën keroog maa ngi gis benn image boo xam ne nii ñoom seen soldat yi ngi ñëw jàpp ay jigéen yu muuru di leen toroxal di leen xëcc di leen dóor di leen bëmax di dugal ci oto bi noonu bi ñu leen di toroxalee caterpillar bi mi ngi màbb seen kër yi seen doom yi taxaw ne di jooy te noonu la ñu dëkke nag buñ ko defee fii dem fële ñooñu nag nañ leen di ñaanal nañ leen di bàyyi xel si ñun la ñu bokk nañ leen di ñaanal fu ñu mënti toll comme que ñaan la ñu man nañ leen di ñaanal tey ñaan yàlla na yàlla toroxal Israël waxoon naa ko keroog sama xutba bii passé si àjjuma bii ma jiite fële ay imam yoo xam ne nii fii si réew mi lañ nekk nee na ñooy ay nit diina lañu ambassadeur bu Israël bi si tabaski gi moo ñëw taxaw di leen séddale ay xar ñoo ñàkk jom yow koo xam ne nii day toroxal sa mbokk jullit lu nekk mu koy def pour jënd leen rek ñuy ñëw man li ma si gën a metti mooy ay imam la woon ay imam si tabaski gi weesu ñu leen di séddale ay xaru tabaski kooku bu amee fitu ñëw di leen séddale ay xaru tabaski yéen a ko jox bu fekkoon dafa indi ay xaram ñu wàcc ko sa ginnaaw waxuma sax ñu ërtal ko ni ko boo fi taxawatee di nga xam ma ne bu boobaa kon xelam du ci demati waaye dafa mel ni dañ ko doon jiiroo ñàkk jom rek nit dafa war a am dignité alal warta tax nga ñàkk jom alal warta tax nga jaay sa diine alal warta tax nga ñàkk jom wala ngay jaay sa diine loolu war nañ koo weesu surtout nag ku ñuy wax ne yow da ngay wax si minbar wala yow imam nga wala yow nit ñi dañ lay jéglu war ngaa rombal foofu sa bopp te loolu mi ngi am si réew mi yàlla na yàlla gindi leen ñoom dañoo réer rek ak alal moo tax waaye yàlla na yàlla gindi leen gindi ñun ñëpp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallam tasliman wa aqimi salaat